أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي علما وارزقني فهما bokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom mboolum jàmm bees war nañ benn yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen koy amal seen mbokkum taalibe seenu dong Daawuda Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames bi nekk ak àjjuma ju nekk téere bi nga xam ne mooy Asmaul Masaalik di téere boo xam ne jàngale fiqhul imaamu Maalik rahimahullahu taala sëriñ bu ñu wax Muhammadul Basaar moo ko taalif tey ji incha allahu taala ñoo ngi ci baabu sunnas muakkada bunt bi ñu war a jël tey dañ ciy leeral sunna yi nga xam ne dañ leen a feddali su ko defee niñ ko baaxawaan dëgg yéen rek saa su nekk alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey jii di alxames di tombe ak suñu juróom fukkeelu jotaay ak ñeent ñu dimbandikoo suñu boroom tabaaraka wa taala di ñaan suñu boroom mu defal nu ak dégg ci diineem ji su ko defee kon dañ la ko waxee léegi muy ñoo ci baabu sunna nu muakkada muy buntu bi nga xam ni dañ ci leeral sunna yi nga xam dañ leen a feddali borom téere bi teg ci ni wa sunnanul muakkadatu arbaun muy sunna yi nga xam dañ leen a feddali day arbaun ñeent la ñenn ñuy juróom soo ko bëggee xam ci anamu bëbëstal leen mooy jullik wiitar ak ñaari ayit yi ak jullik kusuuf muy jant bi su muuroo wala weer wi ak jullik baawu naan yii de dañ leen a feddali lool benn bu ci nekk nag dana ci ñëw bu baax a baax a baax ñeent yi mu la wax ba ci jiitu mooy al witru witar ulaha moo ci jiitu de wa arfa'u tayit moo gën a yëkkatiku de mbir de minaa ci mboolem sunna yi de mu ëpp bu yool ndax it moom mi bés bu set ñu def ko nag bët bu set guddi gu set bu set maanaam guddi gu ne nga def ko bu dee yenn sunna yi nag at ba at julli nga ay at ba at lañ koy def yeneen julli yi nag ju mel ni julli baaw naan su ko laajee képp lay doon mën ngaa toog ñaari at ñetti at ba fukki at wala sa ñaar fukki at too ko def kon julli wiitar a ngi noonu julli wiitar nag bi rakaatin benn raka lay nekk jëran boo xam ne dañ koy biral jàng ca kaw loo cay jàng wa yaqara fiiha way wee tax mu waxee nii mu war caa jàng bi qul huwa allahu ahad wa yaqra'u la war na wax moo tax ma la wa yaqara fiiha baa nga jànge ko bi rakaatin jëhran wa yaqra fiiha ma nga cay jàng bi qul huwa allahu ahad ak wa taaliyayha ñaar yi ko méng la ko méng de mooy falak ak naas kon julli wiitar soo benn rakaa lay doon nga jàng ca lixlaas ak falaxi ak naas su fekkente ni ci mazhab bi moom wa rakaata safa yi ñaari rakaay safa sart la waxal ne qablaha daf ko war a jiitu bi maanaam da ngaa def ñaari raka muy safa nga door a wiitar ñaari raka yi loo cay jàng bi sabiil ala sab'in isma rabbikal a'la nga cay jàng wa qul ya ayyuhal kaafiruun loolu mooy mazhab bi kon bi maanaam dafa am boroom xam-xam yu seetlu gis ni boo demee ba sawóoru waxin woowu moom dana war waaye ñu wax ne manees na julli wiitar kese waaye suul moom sëpp nu ko ci mazhab bi moom dañu sopp daal mooy nga def safa doog caa teg wiitar safa na wax naa la ko mooy sabi isma rabbikal a'la nga jàng ca rakka bu jëkk ba bu ñaaram nga jàng ca qul yaa ayyuhal kaafiruun ñu ngi noonu kon nag julli wiitar moo ëpp naa sàggane julli wiitar ëpp naa sàggane waaw sopp nañ ko sopp bu feddaliku lool sax nag wax nañ sax gaa yi jëkkee daan ci nattu mbaaxu nit rawatina ñi nga xam dañ jàng xam-xam kon nag yàlla na suñu borom xiir
ci ñuy mën a matale sunna yooyu. julli witar nag am na maxtoom am na waxtoom. muxtaaru baada al isaa'i lil fajri wa baadahu li subhi waxtu duroy. muxtaaru waxtam ba ñu tànn nga julli ko baada al isaa mooy ginnaaw boo jullee gee foofu lañ ko taamoo de. su la neexee nga ni ginnaaw bu safax maanaam duggee ginnaaw ba safax duggee te googu mooy gee jot na nga julli gee ba noppi lil fajri wu kër fajar di jot waxtu julli sawa witar mi ngi noonu. baadoo ginnaaw ba nag bu fajar jotee ba keroog li suba ñuy julli suba loolay waxtu darura ja waxtu yi nga xam ne ñaam ngànt ñoo ko war a julli kon ñaari waxtoom yi ma amee mi ngi noonu. wa naimun anu li sab'in yasfa'u wal witra wal fajra wa saxan wa subhan yatba'i. payit bii li mu bëgg a wax mooy dangaa waroon a julli maanaam dañoo soppoon ci yow nga julli witar far nelaw jàpp la ba defoo ko nga nelaw nag ba bët set maanaam ba fajar jot na nga xam ne yow fajar gi léegi moom fenk na moom. su fekkente ne waxtu wi yaatu na kon da ngay daal di julli witar daal di julli suba mu jeex. su fekkente ne nag waxtu wi dafa xat nga xam ne yow ginnaaw bi nga laabee juróom ñaari rakaa moom nga ci mën a am kon nii nga koy toftalee yasfa'u da ngay daal di safaa julli ñaari rakaa avant ngay julli suba nag jàppale ko xel bala ñoo jàll. wal witar nga julli benn rakaa witar soo paree nga teg ca fajar wal fajri ñaar rakaa fajar wa subhan ñaar rakaa soo yëpp yoo xam day topp mooy wanaay mu naanu li sab'in yasfa'u wal witra fajrin wa subhan yatba'u. loolu mooy juróom-ñaar yi ma la limal noo koy defee moo tax ma la yasfa'u day jëkka safa wal witra moo teg ca witar wal fajri teg ca ñaari rakaa fajar wa subhan teg ca suba kon mat na sàkkootu dara. wal xams wal arba'i fasfa awtiri kafasalaati witr wa fajran axiri waawee demee noonu faaw nga nattale ko pour ndax lorooyee tax demee noonu. waaye lim bëgg a wax ci bayit bii lim bëgg a wax fii mooy su fekkente ne bi ngay yeewu waxtu wi li nga fi mën a julli daal moom yaa maanaam man nga ci am daal juróomi rakka képp nga mën a am tay ginnaaw boo laabee ba pare soo boobaa da nga jiital safaa doog cee teg witar kon muy ñett doog cee teg suba nga yéexe fajar nag fajar kon da nga koy bàyyi fay ko. loolu tax mu naa laan wal xam si juróom bu fekkente ni li des ci waxtu wi juróoma fa xaj mën nga ko ci ab mu juróomi rakka war a bàyyi wala ñeenti rakka kon ñaari yëpp façon jiital sa waaye tër nga door a witar. loolu mooy ñett yi moo tax mën a kafaa doy na asalaas ñett yi aw tir kon na nga witar loole na nga witar su fekkente naa xat ba ñeent kon witaral teg ca suba fajar gi nag nga door koo fay. fekkente ni yaatul ba safaa nga maanaam mooy li ma la wax léegi ne la fekk na safaa gi kon da ngay éliminer safaa witar julli suba mi ngi noonu. su fekkente ne nag julli fajar moom itam na nga ko yeexe bi maanaam bu fekkente ni bi nga yeewu juróomi rakkaa des wala ñeent des wala ñett des yooyu yëpp kon da ngay yeexe fajar dem fay ko mi ngi noonu. waaw yaakaar naa bayit bii leer na. léegi mu teg ci ne walis na tey ni ibda bi sub'in du fekkete ne waxtu wi yaatu na ba nga mën caa julli ñaari rakkaat dong képp kon sawa da nga koy teg nee witar nga teg kon nële ñoom dañuy rot ndax waxtu wee xat kon su boobaa julli suba ngay song yi ci des nag kon soo jullee suba ba noppi nag sañ nga ba jant bi di jàngar bi ko nga fay li nga war a fay nga fay julli ñenn ñi ñëw dagalan loolu nga fay julli safa ci julli witar wala waqadi zawal moom itam day dellu ci fajar. waaw bii dee lañ gën a nangu mooy su fekkete da ngaa yeewu ñaar raakaar rek nga mën a julli suba fajar ga nga xam soppoon nañ julli ko sañ nga koo fay soo jullee suba ba ba sawaal di jot loolu nag mooy li gën a wér. loolu lay maanaam mi nga xam ne moom mooy gën a wér waaye gis na tey ni wëpp da tàmbalee ay gis na tey ni ñaar su fekkete ne ñaar raakaar des ci waxtu wi tàmbaleel bi sëb ayn ci suba wax di nga fay fajar waaw kay boobu mooy maanaam mi nga xam ne moo gën a leer ila zawali ba keroog jant bi di jànqar
ñi ko mislal fardi kem farata comme ni ngay farata fayee farata rek kem ni nga xam ne julli suba su la faatee da nga koy fay moom itam julli fajar googu boo yeewoo te bëggoon koo julli waxtu wi xat ba ñaar rakkay suba ta xajoon soo jullee suba fa nag ba keroog jant bi di jàngaan ñu ko sañ nga koo fay comme ni ngay jullee julli suba lii nag daa aajee leeral xam naa ni nañ taxaw foofu ndax xam naa ñaareel bi ci topp moom ci julli ka it lay wax te day gudd su ko defee mu leeral liñ doon wax léegi ngir mu gën a am ak leer tuuti ci bopp yi sunnas màkkat la daal ñeent la ci borom téere bi ni mu tërale mu wax la ni ba ca jiitu mooy wiitar moom dañ ko feddali lool sax nag waaye fi wiitar nag yaa ngi koy defee ci ginnaaw safaa ginnaaw boo safaa ba pare ñaari rakkay safaa wiitar moom ci boppam li nga fay jàng mooy qul huwa allahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas moom nga jàng ci rakkaab wiitar moom benn dong la safaa moom ca ngay jàng sabbih isma rabbikal a'la ca rakkaa bu jëkk ba qul yaa ayyuhal kaafiruun ca rakkaab ñaareel ba nga doog caa teg wiitar mi ngi noonu moom dañoo am ay waxtu ñoom ñaar ñooñu waxtu muxtaaram li ko daggee ci ginnaaw gee heure bu jullee gee ba baa fajar di jot waxtu woowu moom mooy waxtu muxtaaram ci géegu wér ci la amee kon mi ngi noonu bëgguñu na nag ngay wiitar ñaari yoon bi maanaam li kenn di mooy nga defee ni léegi bi nga jullee gee safa wiitar nga tëdd ba guddi nga bëgg a nawaafil boo jógee mën ngaa naafila lu la soob waaye nag bul safawaat ak wiitar waaye mën ngaa naafila lu la soob waxtu daruuram nag mooy li ko daggee ci fajar googee ba jullik suba loolu waxtu daruuram mooy ñi waxtu ñu amee ngàmt léegi nag mu des nag soo nelawoon maanaam danga war na safa wiitar nga ni xaaral ma dallu ba ci kanam ma doog a safa wiitar foofu yàlla dogal nga nelaw kon soo nelawee yàlla dogal bi ngay yeewu waxtu wi yaatu na ba juróom ñaara fa xaj loolay li normal sax nag kon soo yeewoo da ngay daal di safa teg ca wiitar teg ca fajar teg ca suba am nga juróom ñaar kon am nga juróom ñaari rakka léegi nag mu des nag léegi bi nga yeewoo waxtu wi xat naa xat ba juróoma fa des juróom dong nga fa mën a julli kon da ngay daal di songu juróom yi kon léegi da ngay daal di songu wiitar teg ca fajar bàyyi safa kon fële da ngay éliminer safa kon léegi te songu wiitar julli benn rakka boobu koot muy wiitar nga teg ca fajar muy léegi kon am nga ñett nga teg ca jullit suba gi muy ñeent rakka ndax looloo fa xaj muy juróomi rakka ndax looloo fa xaj waaw léegi bu yàlla dogaloon ñeent rakka dong tey moo fa xaj kon nooy def soo boobu moom itam li ma la waxoon du changé da ngay daal di jël wiitar daal di cay teg jullit suba yéexee fajar nag bàyyi fajar ba jant bi jóg lu tolloo ko xeej nga doog koo fay foofu yaa ngi koy fay ba zawal kon mi ngi noonu kon yaakaar naa leer na ma baamuwaat ko bi nga yeewoo maanaam yàlla dafa dogal da ngaa nelaw bi nga nelawee suñu borom dogal nag yeewuwaatoo ci guddi gi ngir mën a def safa wiitar googu yàlla dogal bi nga yeewoo rek li des ci waxtu wi ngir suba jot juróom-ñaari rakkaat dong nga fa mën a am te loolay le normal kon da nga daal di songo safa wiitar julli ko daal di julli fajar daal di julli suba kon am nga juróom-ñaar léegi nag bi yàlla dogaloon bi nga yeewoo mu faa julli juróom-ñaar rakka waaye nag juróom dong nga mën a julli kon soo boobaa da ngay daal di songu wiitar ga éliminer safa daal cay teg fajar daal di cay teg julli suba kon am nga juróom su yàlla dogaloon nag ñeenta ci des wala ñett yaa xam côté bi yëpp ci la du changé kon da ngay daal di songu wiitar daal di cay teg jullik suba bàyyi fajar nag ba jant bi di yëkkati ko tolloo ko xeej nga doog fa fay ci waxtu woowu la ñuy daganal ñu di ko fay ba zawal jant bi di jàngar bi ko heure boobu mënees na ko faa fay kon mi ngi noonu yaakaar naa leer na
kon mi ngi noonu moo xam ca bu fekkente ne nag ñaar rakkaa nag dong nag moo xaj ci waxtu bi moom da nga ko daal di moomale suba rek mu jeex soo jant bi yëkkati ko nga fay fajar daal di éliminer nag ñaar yële ñett yële yëpp saba jaag witar yi yëpp day daal di faat kon mi ngi noonu kon loolu yaakaar naa leer na incha allahu taala ci kàttanu yàlla moom mën a suñu desee nag jàngale lu jëm ci wàllu ayib ñu ngi jégalu borom xam-xam yi bu jubee ñu sant ko yàlla su amee lu des ci ndongal yi ko doon waxat la ndax gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa am ñu jégalu ma woon xam-xam yëpp uy uriidu ilal islaaha mastataatu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh